asalaamaaleykum mbokk leen nuyu baax yéen ziar mbokk yi topp Teben Techno ci YouTube bi wala ci TikTok bi leen nuyu baax yéen jaajëfal ay vidéo tey vidéo am solo la kon ñeen ni invité tamit ngeen di abonné exem commentaire na solo lool tey fonctionnalité bees bi gars yu bëri di wax te mooy WhatsApp léegi dafa autorisé ñi nga xam ne ñoo Android ñëwagul nag ci iPhone waaw kon waa iPhone dañuy xaar léegi waa Android daal ñoom ñoo yore bës bi fi mu toll nii nga xam ne dañu mën a vocal ci statut bi comme ni ngeen mën a dugalee vidéo mën a dugal photo mën a bind texte léegi danaa autorisé rek nga mën a vocal boo xam ne tamit noonu comme ni nga vocal lay mel rek nga xam ne ñëpp dañ koy mën a lire waaw yooyu mën laa dimbali ci say activités yu bëri daal yoo xam ne yooyu jàll léegi yooyu information boo jàll léegi yu ni mel daal waaw léegi bu ñu déggee ci WhatsApp bi ñu xool léegi bu ñu déggee ci WhatsApp bi fi ñu bind statut bi ñëwee ci statut bi yaa ngi gis fi big bi nekk fi ñuy bindee booy bind waaw dañuy bës foofu suñu ko bësee yaa ngi gis na fi ngay bindee mi noonu mooy si kaw mais nag fi boo gisee vocal bi ci suy wet gi foofu lañu vocalé léegi da ngay bës tee wax bàyyi waaw bonjour waaw yaa ngi gis ne boo paree bu fekkee da ngaa juum nga bës supprimer bu fekkee ne tamit normal la nga bës envoyé jaa ngeen jëf beneen vidéo incha allah